question bi bu baax. waaw dañu ne mooy ma laaj dañ kumpa bi nga xam ne moom laa doon def lu tax defatuma ko. waaw lu tax amatul. mooy yàlla def na RTS ba ma fa nekkee ba tey ñaar lañ ma xam mooy dañ kumpa ak xel du doy. xel du doy def na presque ñaar fukki at yu manqué muy wax wàllu wér-gu-yaram beneen bi mooy dañ kumpa yàlla def na nag doon naa fa def yeneen émission mais pour tënk daal mooy kii jiite RTS bokk naa man ci lim bu takku bi nga xamee ne da leen a tere liggéey biir RTS maanaam mën naa koo tënk ne man Ismaïla Diop bi doon def émission yooyu Racine Talla daa joxe ndigal ngir ma bañ a feeñati ci télé bi ma bañ a waxati ci télé bi benn raison nag la mooy damaa nekk syndicaliste di xeex ak yelleefu travailleurs yi. voilà léegi Ismaïla. waaw Fatou. ana ñoom Abbas Sow Fat Sakho Habib Mbaye ak ña sa des. Paasan yow dafa mel ne dafa am loo xam te nanguwoo koo wax Abbas Sow moo ngi fi barki Dembo Ndiaye lañ ko song di ko agressé jéem nañ koo yóbbu ci inspecteur du travail yi pour ñu dàq ko yàlla nanguwul ñaari yoon ka ko doon yóbbul café sax di jigéenu boppam ba mu ñibbisee dañ koo wàccee ci poste bi mu yoroon. ki ko doon yóbbul café Habibou Mbaye café kese la ko doon may. keneen bi mooy Habibou Mbaye bi nga wax ñaari màggali Touba ngi nii ku ne Habibou tudd ko ci yoonu Mouride Habibou Mbaye dañ koo tere télévision nationale bi jëm ci wàllu màggal gi ñaari at a ngi nii jàpp ñetti at bokku ci jegewul xoolul laalul Fat Sakho moo ngi fi moom it am na lu mu dund RTS dund ko ak dignité continuer di def liggéeyam Marème Samba Oumy Ndour Alsane Cissé kii nga xamee ne tey mooy Louis Philippe Sagna kii nga xamee ne tey moom mooy René Massiga kii nga xamee ne tey moom mooy Cheikh Diop Mamadou Jigéen ñi nga xam ne ñoo fi newoon ñu bari nañ bu may lim tey fi laay fanaan ñooñu ñëpp tey dañ leen a tere liggéey biir RTS Maïmouna Ndir mi nga xam ne dañ ko jëlee woon Walfadjri indi ko ba fii may wax yow demul retraite moo nga këram tëdd ñeneen a ngi tëdd seen kër kenn xamul ñaataat sama magi bopp Ablaye Fafana Seck bari nañu ñoo xam ne mën naa leen a lim ñenn ñi da ngay toog ba mu yàgg ñu ne leena leen desee ñu dem retraite ñooñu ñëpp daal mën nañ ne tey fii may waxee yow RTS a ngi traversé moment yoo xamee ne bu fekkoon ne sax dañ leen a bàyyi mais ñi nekk biir RTS sax dañ leen di bundu xataan tey fii may waxee yow syndicat boo ci bokkee muy SYNPICS muy SYNTES poste moom ak loo xarañ doonte yaay Ahmed Aïdara ci revue de presse dootoo ŋaang donc situation boobu la ñuy dund donc ñaareel bi mooy ñu nuy bundu xataal di ñu toroxal bëgg laal suñu dignité bëgg ñoo dindi ci agence RTS bi ñu doon bëgg ñoo def ay militant kër ga dafa am kuréel gu ñuy tuddee résidence Racine ku ca bokk ak lu xolal boo rombee nit ray ko sa yoon di ci ne ñoo ngi agressé nit ñi ñoo ngi def nit ñi lu jaaduwul ñu këmm ci seen bët bu ñu xëyoon ne Mor Dom am na RTS kenn du ko weddi mais nag ni ñu ko seqal mat nañ mat koo xam ne duñ ci dugg ci yenn yi mais daal RTS a ngi traversé moment yoo xam ne askan wi ni ñu jéppee li ñuy dund ci biir kër gi moo ko raw te kenn nañu ko teg muy ki nga xamee ne moo fa nekk jiite kër gi waroon ñoo yilif waroon ñoo yërëm loolu lépp defu ko mu ne ñii naa leen toroxal naa fexe dootu nekk nit ñu diiñ te dee ñu ko gënal mun waaw moo tax syndicat bi toog di xeex ngir RTS dellu fa mu ne woon ndax booy xool RTS tey neexut a wax fa laa nekk di liggéey mais kenn seetaanatuñu parce que jamono dañoo raw te président li mu fa def ci ay moyens def ko ci alal feeñul ci askan wi même moom mi nga xam ne sax dañ ko waroon a jàppale ci politique am daanaka ni ñuy doxalee da koy xañi nit waaye joxu koy nit. Ismaïla. waaw Paasan. ñi nga ma tuddal ñëpp ñu ngi seen kër bu weer bi dee ñu viré leen seen xaalis. ëpp na ko de waaw li ma lim ëpp na ko. maanaam état wu Sénégal mu ngi leen di fay seen salaire. bu weer dee ñu fay ñu. Paasan mën naa la wax ne am na ñoo xam ne juróomi ñaari at a ngi fa ñoo ngi seen kër tëdd ñii juróomi at ñoo ngi seen kër tëdd ñii ñeenti at. Xadi Aïdara bi nga xamee ne xam nga ko bu baax. moo nga këram tëdd dañ koo écarté ndax émission bu mu defoon ak Bouba Ndour te émission boobu bokkoon ci li Sénégal yi doon ëpp luñ seetaan
tey parce que jamono boobu TFM ak RTS dañu amoon problème. ma ne parce que jamono boobu TFM ak RTS dañu amoon problème. non waa ji moom boo ko neexee lu la neex def te nag ñun nag newuñu fa pour lu neex nit ñaareel ba ca topp mooy Pa Assane maa ngi wax lu am solo état bi muy président de la république da koo defal lu ne dafa retraité li ñu gën a métti mooy retraité mën nañoo yilif mais di agir ci avenir ay nit ñoo xamee dese na leen fukki at ñii dese na leen ñaar fukki at ñii ëpp nañ 30 ans nga bëgg a agir seen avenir benn mooy xamuloo kër ga jàpp naa ne jafe-jafe yi ñuy dund Pa Assane loo ci wax rek am na lu des. Ismaïla boo ko neexee mooy boo bokkee ci résidence Racine Talla. maanaam tey bu ma la defaloon liste. waaw képp koo xamee ne tey taxaw nga saaga syndicat bi. fal na la. képp koo xam ne tey donte booy jaay drogue booy te li ma wax lu rëy la. même bu dee da ngay jaay drogue boo saagaa syndicat bi fal na la lu la neex defal nu la neex defee ko moom daal li muy bañ mooy ku ne déet wala ku ne nii du gisin bu rafet. merci Ismaïla. waaw. Ismaïla dinaa jéem a jot Dahaba directeur de la télé. pour am sa version parce que xam nga dans le conformisme journalistique là dañu naan woy il faut avoir les deux versions. danaa la defal scoop. waaw. Dahaba moomu mooy directeur télévision. waaw. Dahaba moomu en personne. woo dama matul semaine. toog naa 1 an et quelque. Daxa woowuma gisuma te mooy sama patron. bërki Dembo Ndiaye la ma woo. parce que xam nañ ne affaire bi jéggi na dayoo bëgg amortir bombe bi bëgg maa récupérer pour man ma ñëw ci antenne bi reprendre samay émission ba ma demee toog wax ak moom ñaari minutes laa toog mu ne ma waaw mën nga commencer sa émission bi nga doon def ma ne ko lan mu ne ma mën ngaa def xel du doy ak man nag la histoire yonent Yàlla Yuusufa dañoo xëy jiñ ko ne ko da ngaa violé jabari buur bi tëj ko kaso bëgg koo xëy génnewaat Sénégal yi nañ leen wax lu ma def bañ ne ma dootoo wax ci télé bi Sénégal yi nañ leen wax lu tax émission bi amatul bu fekkee ne damaa def faute ñu sanctionné ma mais jàpp naa ne li may def du ma ne Sénégal yi bëgg nañ ko waaye xemem nañ ko ñoom nag ñoo am doole ñoo am kàttan teete nañ ma ko am naa ci jàpp naa sama njàmbur man nag agent laa rek waaw. Ismaïla. waaw Passa. gërëm naa la. gërëm nanu la.